dëkk boo xam ne kenn mënu fee lijjanti dërëm da ngay xëy suba ba ngoon pour nga lijjanti loo joxe dépense sax problème bu mag la ah waay Sénégal léegi métti na de fii ku ne méttiwul moom da ngay wax lu la neex bu continuer nii moom xam naa damay mujjee génn Sénégal rek Zimbabwe laa jëm Zimbabwe nekk Zimbabwean benn yoon. waa père lu bon naka suba si tey da nga sañse de yaa ngi waajal été bi de tey sous-vêtement orange nga ma may waxal waay sinon yaa ngi toog di féexlu. nga ni lan. ma ni ndax yaa ngi toog quoi. déedéet Malick tooguma de damay fay xol ma maa ngi fay de instant bi je nage. xoolal ni ma bëttee vague bi xoolal ciiw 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 ciiw. waa père yow lu la dal est-ce que lépp jàmm j'espère que tout va bien. tëjal ma sa làmmeñ mu naan ma est-ce que tout va bien. yaa ngi ma gis ma toog nga may laaj ndax yaa ngi toog dof def lu la wala tay taylu. ah mais papa tey sa yaram tàng na de lu xew. dara xewul xam nga lu ma bëgg taxawaalu bi ngay taxawaalu yaag sa morom yi sama buntu kër ngeen def grand place laa bëgg ngeen bàyyi ko. Malick fais attention je suis ton père util liggéey nga jàppale ma ci kër gi. ah mais père nag xam nga ne job amul ci town bi coronavirus moo yàq lépp mais t'inquiète pas j'ai la tête plein de projets. gis nga sama bopp bi ay millions ñoo ci nekk. kon ay millions ñoo nekk sa bopp bi nii. mais bien sûr papa. waa kii moom lu ko dal yow ñeent fukki dërëm yooyu jëndee cere ak meew sax guddi pour reer maa la koy may nga naan lan yow caleçon bu téeméeri dërëm sax at ba at nga koy jënd Malick. waxuma loolu yow fàttali nga ma sax gis nga sa caleçon bu zone bi ngay weer si ligne bi laa bëgg nga bàyyi ko xaw ma zone la xaw ma dafa tilim barki sëñ Gàcc Fall laa lay watal de su ma ko fa fekkatee di nga gis sama yaramu nen Malick. seetlu naa saa yu ma yeewoo fajar ba jàkkaarloog moom journée boobu yëpp dara duma ko am dépense sax duma ko mën a lijjanti laa la wax. non. Malick amal sama complexe ngir yàlla je suis un vieil homme pitié waay pitié waay pitié waay.